ndeysaan c'est l'entrée de Alma Thiendé Alma kel Thiendé asiba o jande Alma kel Thiendé asiba o jande Adama Diola si kaw Thiendé c'est l'entrée de Adama Diola ndeysaan Adama Diola si kaw Thiendé waaw l'entrée de Adama Diola cey de nam kati bata la ko kubar o por ka bata ere soro go yal koni o fes dole waaw ale deta na piramia de hot ka va bi velir acha ndeysaan maa ngi bege wa felir waaw koni Adama Diola de nam gaga cum le manune o fes ka bata waaw cum de nam ka de bata